mbokk yi dal leen ak jàmm ci tout xibaar yi ci kàllaama yolof ci télévision bu rabitoon ñu door rek xibaar yi li ci gën a fees. Adego dëggal nañ ko ca kërub Diouré ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem gi ak dikk gi ak yeneen kër yi nga xamante ne ñoo yoroon defaraat yoonub Aleg jëm bout limite. Nguuru réew Mauritanie amal nañu taxawaay goo xamante ne dañ koy jagleel fësal ne daañu nag sos lim guutaloo ko ci fukk ak juróomi junni xëy. Ginnaaw loolee itamit mbokk yi taxawaay goo xamante ne ca ingéré dañ koo jagleel vaccination ngir nag mën a xeex mbasub coronavirus. Mbokk yi jàng ngeen jëf ci teewlu xibaar yi naka lañ ko junjee woon ci bopp xibaar yi kërub Diouré ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub dem gi ak dikk gi dénk neen itamit wàllub équipement amal nañu taxawaay koo xamante ne dañ koo jagleel waxtaanee retard yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci liggéey gi ñu doon amal ci yoonu bout limite jëm Aleg ci birib taxawaay koo xamante ne nag yëkkati nañu pay kàddu yi nga xamante ne dañ koo jagleel kër yi nga xamante ne dañ leen dénkoon lépp lu jëmoon ci nag tabaxu yoon googule nga xamante ne moo lëkkale Aleg ak bout limite ac birib liggéey koo xamante ne ñu ngi ko fa doon amal ñu nemmeeku nag ci liggéey gi yéex gu ndaw a ndaw goo xamante ne jàpp nañu ne lu ñuy def jamono yi bokk na ci loo xamante ne dina mën a tax googule nag retard du feeñ bu baax a baax ci yeneen liggéey yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di ko sumb ci yeneen yoon fii ci biir réew mi kërug Diouré ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem gi ak dikk gi ak ñu dénk ko itamit wàllub équipement fësal nañu ci birib kàddu yi nga xamante ne fësal nañ ko ci réew mi xam ne nag ne yoon googule li waraloon yéex-yéex yi ak itamit kàngam yi nga xamante ne seen xel màccoon na li jëm ci wàllub yoon ñu dénkoon neen lu ñu mel ne lu ñu neen nag wax ci loolee rek nañu mën a sukkandiku ngir nag mën a wëyal liggéey mi wante yi tamit bàyyi xel bu baax a baax ci yeneen liggéey yi nga xamante ne ndax nañ ko dénk ñooñee ci nag projet yeneen yu ñuy séntu. Mbokk yi kërub Diouré ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub xëy mi dénk ko itamit wàllub tàggat ci wàllub daara yu kawe yi kookee nag di wuyoo ci turu Wulsid Ahmed fësal na ci birib ay kàddoom bés na ko samedi xamle nag ne jamono yi kërub Diouré ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub xëy mi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax si ñàkk xëy mi fii ci biir réew mi loolee nag tax jamono yi seenib mbëbët ak seenib taxawaay bokkoon na ci sos ay xëy wante jamono yi nekk fësal nañu ne ñoom nag sos nañu lim gu tolloog ci fukk ak juróomi junni xëy yoo xamante ne ci loxo ndaw yi nañu koy teg wante yi tamit sosati nañu itamit li tolloog ci juróomi junni nag entreprise yu ndaw yoo xamante ne dina mën a tax ñoo ñee nag sos ay xëy wante itamit ñenn ñoo xamante ne dañoo yaroon seeni pay lijaasa ba pare toog ci seeni kër yi daañu mën a am xëy ba noppi loolee nag bokk ci projet yi nga xamante ne dañ koo jagleeloon nag koom-koomu ndaw yi wante yi tamit muy nag yenn projet yi nga xamante ne dañ ko ubbi woon fii ci réew mi te ndaw yi doon ci samp seeni ndënd ngir nag mën cee bokk sunu Diouré ngi fësal ci biir bàyyi kàddoom xam le nag ne lu ñu mel dafa bokk ci nag xeex ñàkk xëy mi nga xamante ne ñu ko doon def fii ci biir réew mi boobu ba léegi. Bu ñu jógee kërub Diouré ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum xëy mi mbokk yi dañuy dem ci kërub Diouré ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub wér gi yaram ñoom nag amal lañu jataay gi nga xamante ne dañ ko yemal takku saan gu ne jagleel ko fësal lim goo xamante ne ci ay doomi aadama dañu laaleeg jàngoro coronavirus.
ci seeni birib nak taxaway feussal nañu ne ñaari doomu adama ñak nañu seeni bakkan ñaar fukki waxtu ak ñent yi ñu wessu ginaaw gi ñu lalek jangoro coronavirus wante ñalim gutolok ci ñattemer ak ñaar fuk ak ñent yi tamit lalé nañu ko jangoro coronavirus fi ci bir rewmi ñu toftal ci gënaaw ñoñi tamit benen blim go xamantene ni ñattemer ak juroom ben fuk yu teggu yi tamit lalé won ak jangoro coronavirus delu nañu ci senip njabot keuruk joxe guñu denk lepp lu jëm ci walu beug gi xam di sakku ci askan mi ñu bay xel bu baax baax ci digi nga xamantene ne keuruk docteur yi digal nañ len ko ngir ñu mëna muccu ci jangoro covid-19 a jamono yi nak ci bir rew Mauritanie ci gox goxati gëna soré mbokk yi fofé nak ubbi nañ fa campagne de vaccination bi nga xamantene ne dañ ko jaglél xex jangoro covid-19 lolé nak bokku na ci taxaway yi nga xamantene ne jamono yi némé ku nañ ko ci bir rew mi ci gox goxati gëna soré bës nako alhamis nak nañu amal dox talup gogulé ubité campagne de vaccination bës nako samedi itamit ci gox gi ñu na nak juge fofé nak ndaw pinchu assemblée nationale bu gogulé gox mom nak di wuyu ci touru saïd ahmed wulum mohammed el hassan amal na fofé taxaway go xamantene né dañ ko jaglél ubbi lepp lu jëm ci xéxam ba soup coronavirus wante itimit ci birib taxaway go xamantene né dañ ko jaglél yété wante itimit o askan guy yéwo ci bir gogulé yoyulé gox ñu ñëw vacciné aussi ndaxté japp nañu né vaccin yi bokku na ci linen mëna ar ba nopi mëna né ni tamit muccël ci jangoro covid-19 ñu descendé na ci cadeau yi nga xamantene né ndaw gi ci pinchu assemblée nationale nak di ndawup gox gi di ak juge yëkëti ay cadeau ci bankasu taskatu xibar bo el murabitun mom nak yëkëti na mom mohammed mom wul mohammed el hassan yëkëti na ci bir pay cadeau yo xamantene né amin ko nak yëkëti ci micro bankasu télévision el murabitun xamlé nak né jamono yi ñom ñi ngi def seen kem katan ngir nak askanu goxam nak ñu mëna genn vacciné wu ngir nak mëna ar seen bop ar seen pay njabot ci cadre ci micro télévision al murabitun la ndaw pinchu assemblée nationale taxawo fa gox wu ak juge mom nak muy wuyo ci turu nak wul el hassan fassal cadre yu ni mel ni nak jamono yi ñom ñi ngi def seen kem katan ngir nak mëna nak genné ñi nek ci bir gox ba yépp ñu jot ci vaccin yi latalene di xew ak keuruk jowre ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram fassal nañu ci bir pay kaddu ne jamono yi ñom li jëm ci nak vaccin wu nak coronavirus bi ñom ñi ngi tollu ci nak ñetti téméré jooné dose yo xamantene ne japp nañu ne nak dañ ko nak vacciner askan mi ginaaw gi nga xamantene ne bës bu nek seeni blim mi ngi tollu ci ñeen fukki nak jooné bës bu nek ñom nak japp nañu ne ñeen fukki jooné bës bu nek ci ay doomi adama dañu leen vacciner lolé nak ñu ko fësele ci bërepp yi nga xamantene fofé nañu vacciner ngir nak ñu mëna ar karangé askan mi bokku yi tamit ci patch mi nga xamantene ne fi ci réew mi dañ ko jaglél campagne de vaccination ngir mëna muccu ci jangoro gi di covid a ci keuruk jowre ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram mbokk yi nañu descendi na ambokk yi dañuy woyal xibaare ci keuruk jowre ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram nañuy descendi na fofé nak ki adi jowre ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram amal na nemeku fi ci bir rew mi muy nak nemeku go xamantene ne def ko jaglél beurep yi nga xamantene ne fofé ñen ñi dañ fay faral di fa dem di ñëkku ji wante yi tamit ñu mëna bayyi xel bu baaxa baax ñi nga xamantene ne dañuy faral di dundu lago fofé nak ñu xamlé nak né jot nañu
jot yene jumtukaay yo xamantene ne ad dañ ko meuna jëfëndiko yu ci melni ay masque ak yi ci menti tamit désinfectant yi nga xamantene ne dañ koy faral adiko jëfëndiko ci mbasmi fofé nak ki décidé wul zaaf amal fa nak némé ku go xamantene ni ci birip taxaway nga xamantene ni yamal nako fa rafetluna liggéey bi wanté yi tamit rafetluna yi tamit anam yi nga xamantene ni ñu fay liggéey ak ñu fay ñew noné na ñuy nak taxawé ambok yi ci bir mauritanie ci gox goxati gëna soré fofé nak nawet gi nak doorna ci anam yi nga xamantene ne ñen ci askan yu yéwo ci gox goxati nek ci bir rewup mauritanie ñu ngoy metit lu bu baaxa baax ci baxatun baxak na nak fofé jey gu maké mo fa xew ginaaw gi nga xamantene ne nak ap siège nak keuru ko taka dexi mo mo daanu fofé du fa taw ba amé ba kenn ci taka dexi ñak ci bakanam bes nako samedi ci suba mbok yi na lu ñu mel amal fofé ci gorba taw gu beure beure wante tamit yaqku yaqku ci walu keur ak tamit ay nak matériel yi nga xamantene ne ñu fa nek dañ ko doon jëfëndiko yaqku na lu beure beure wante yi tamit ñen ci askan mi amnañ ci ay gañu ben takka dex mom nak ñak na bakanam ginaaw gi nga xamantene ne taw gi doorna fofu le ba keuru ko taka der ak yu nekkon fofé tial ba adanu ambokay jangene def ci telu xibaar yi ñu fatte neen li ci gënono fa sam adego gi ñu dëggaloon ci digënté kërug jëwreñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci walu dem gi ak dik gi ak kër gi nga xamantene ni mo yoron défar yoon bi lekkeli alek ak bouti limide ñu wi ci gëss yeen ni retard yo xamantene ni rafet lu wuñu ko wa kërug jëwreñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci walu dem gi ak dik gi mbokk yi bu ñu joggé fofé kërug jëwreñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci walu xeymi sos nañu lim gi tolok ci afuk ak juromi junni xey yo xamantene ni ko sosal ndaw yi abuñu joggé fofé timit campagne go xamantene né dañ ko jaglé la vaccination mbassouf corona virus ci anchéré fofé nak ndaw fi ci assemblée nationale mi fa togal nak gox bi mom nak fassal na ci bir pay cadeau né asen kem katan dañ ko def ba ñepp genn vacciné wu ci yaram yi nga xamantene né mo leen ko bëggé ambok yi jangeen jëf ci téwlu xibaar yi mën ngeen woyal ci tan xibaar yi suñu page Facebook adina ñaanal fanane jamm ti ko sakku ci yenn.